Moussa. Moussa bokkul ci bii waaye Moussa. gis nga xam ne. kenn waxul sa bopp. Moussa si kër gi la bokk. te waaye toog la suñu bi nga xam ni waxtaan la rek dóor kenn Moussa. waay kaay. Moussa si kër gi la bokk day ñëw. seen tamit kon su dee doom bi. waaw Massa Massa. gis nga. toogal tey. toogal jox ko waaw toogal. Moussa toog. Moussa waaw si kër gi nga bokk. fii kenn tudd fi kenn tudd fi réunion laa la woo. léegi da nga woo. waaw. li tax mu say fan ba léegi nga damaa doon war nañu ko heure bi pourquoi war ma woo ko yàgg. réunion. waaw. du ko jël woon. non déet dama ne xoolal mi nga gars yi risque laa ci kër gi. waaw dëgg ëpp na dal si kër gi. dëgg da ngeen fay weer may fay sax fekk moom dëgg. waaw. na sëñ bi bu nekk. ma def sa xaalis dëgg kon nag maa ngi déedéet toogal rek waxtaan bi ci nga bokk. waxtaan ci nga bokk. ah yéen nag réunion bi li tax mu woote ko. jàmm jigéen ñi mënoon nañoo bañ a bokk ci réunion bi. ndax ñoom kat taxuñ ma woote réunion bi. waaye nag comme ñu ngi ci kër gi. damaa bëgg ñu fekkee. waaye yow. yéen a tax ma woote réunion bi. ndax caga ngeen caga goo xam ne. fu ko waaye takk rek weesu na. li ngeen di def lépp mi ngi sama noonu. soxna bi la def ma cër bàyyi. waay may ma rek. kilifa laa. waaw may ma rek loolu tax ma lay yedd may ma rek. maa ngi ñaar wala ñetteel. waxtaan day am di ngoo. merci. gis nga yow kii mi ngi soog a ñëw kër amu ko fi ñetti fan dégg nga te leer na ma soog ngeen soog boo xam ne caga goo xam ne man ngeen di ko jéem a romana ak kii. déedéet day leer rek. yow ñàkk jom ak ñàkk gàcce bëgg jigéen tax ngay nëbbu kii góor yu baax ñëpp a nga fay toog. jëruma xool ne may xool. Allah de yow man dafa seppi mel rek. déet xamu ne boobu. yaa si gën a caga. loolu moom. loolu yàgg na si naa. dégg nga yàgg na si naa. yéen nag yéen laay wax am nañ seen ful. kër gi sama kër. dégg nga ñii ñëpp maa ngi loolu. Farba. waaw. dooguma sox tamit. tuuti laa la ci wax dëgg. jërëjëf. kii. yàlla dama saa bàjjan. moom far na ma ko jox. nee na maa ngi moom. su ñu nee si kër gi toxu. ñoo bokk nii. مولاي صل وسلم دائما أبدا dox la jël léegi. dof wax lu leer. xam nga ne loolu bu ma wax la. Ameth waaw. man dafay wàññi sama lu yees. man ak yow yëpp dana wàññi suñu lu yees. maa ngi génn. mu beral kii sax wallahi dama jëli kii defal ko néeg maa ngi def ko triangle moom ñu yem ak pay rek leen. man léegi 15 000 la fii. lan 15 000. kon si mbedd mi ngeen fa. man ngaa yendu fii de. 15 000 say 15 000 yendu ba ngoon nga fanaan ci biti. sarax amale fulle waaw. man gis dama ko naroon fekk sax. 15 bi laa naroon koy. waaye ginnaaw soxna Sadio Seye. mënoon naa fu ma yoon naa fi yem waaye dama saay nag. dama nekk julli rek nekk bu baax. kër gi nag benn kàddu fi ne maa koy. kër gi sama kër. dégg nga. nga am kaddu nga am kaddu nga am kaddu. ngeen am kàddu. sa d'accord kaddu du la ko yor. waaw. da nga ko téye dama koy tàqal. waa téye sa kàddu ba ma laaj la comme kër gi sama kër dégg nga lii daal laaj doon wax. gis nga lii boo ko réglé wu. du jur yaa ndax xam nga soxna Atou nii sonn bu sonn ci biir këram. maa ko gën a sonn maa ko gën a sonn ko fii. waaye bugguma nag ñu fii nekk di ko fëgg. waxal rek loolu moom ànduma ci ndax lii ma gis nii li ma gis nii. waaw am neex. sa xel na daal neex de. du ma def dara waaye danaa la ñekkataay. lan la. si la jógoon ñu dajale suñu bagage léegi. yow doo waaye dafa waxi dof la kii maa ko ñëw wuyu ma ñëwoo ci kii la ci man nga ñëw toogal yéen wuyu ma dal leen jàmm yow noppil. dégg nga dal leen jàmm kër gaa ngi nii néeg yaa ngi nii jot ngeen seen néeg dal leen jàmm fii maa ngi dogal kii nag ay waxam moom bàyyi ba yooyu di ngeen ñooyee dégg nga yow nag yow bis bu ma gisee yow waxuma la nag waaye bu ma gisee nii benn bët nii mooy yaay ci Farba. gis nga li nga wax nii. waaw dëgg la njaaloo baaxut.
ñun ay jullit lañ fekk si naa la te borom kër nga waaye dinaa am lu ma la ñaan ndigam njaalu baaxul mais ma soxna sama takk ko kan la kii bu kenn laal de. si la jógal di ko yow صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم